dikkati na ubbi tey xeex tey lii de la député yi amoon yaakaar ci ñoom daal di jëf démb ci assemblée nationale l'exclusive yéene kaay na ma république bi ci boppam la ñu daal di offensé daal di tuutal askan wi ba ñu mel ni pep seeni bëgg-bëgg di poste yi ñu daal di koy yéegal nag ba mu daal di kawe fakaal moo amoon yaakaar ci ñoom daal di leen di fal tribune yéene kaay ne ma gàcce day bu doonuk sombi ni ki démb ñoom assemblée nationale suñu député yi guuxuñ ca dañu daal di teen ni ko sàcc naan yéene kaay des médias bi daal di may xamal ne ni ki démb day lañ doon installé fukk ak ñeenteelu législature bi waaye gàcceel nañu Sénégal ci réew mi gàcceel ko ci bitim réew waxante yu ñaaw wax yu salte ay saagante ay xastante ni ki démb ci assemblée nationale ba ñu ni déeta waay tribune yéene kaay ne ma ñuy xeexoo seen biir ñoom député yi perruque yi naaw daraaye di wàcc ay acte vandalisme yoo xam ne nii kenn mënu koo nataal ni ki démb gàcceel askan wi yëpp tribune yéene kaay ne ma ay gendarme ci boppam ñoo mujjee dugg ci assemblée bi di encadré wot bi l'exclusive yéene kaay ne ma vandalisme démb am na ci assemblée nationale ñàkkub yar réewande gu mat sëkk war nañ ko démb ci assemblée nationale sabotage war nañ ko ci assemblée nationale te kat lii yéene kaay bi daal di may xamal ne gars yi yeewi askan wi nag ñoo ko def ni ki démb ñoom député bi opposition bi ni ki démb dañoo dem taxaw ne dañuy bloqué wot bi fas yéene nag buddi micro bi ci loxol doyen ba nga xam ne ni ki démb moo doon présider séance ba ñuy jël bulletin yi nga xam ne moom nañu war a wotee di ko sànni ci suuf di yéeg ci kaw table yi di sànni bouteille ndox bi di budde ay séance ni ki démb maanaam daal daanaka ab film moo amoon ni ki démb ci assemblée nationale libération yéene kaay ne ma jaxasoog pëcc xoode te coow laa nga bàyyeekoo nag ci ministre yi nga xam ne dañoo falu nekk ci gouvernement gi ba noppi bëgg taxaw ne nag ñoom dañuy wote bokk ci ñuy tabb njiital assemblée nationale libération ne ma donte conférence des leaders bu yeewi askan wi dafa taxaw ne Barthélémy Diaz la tabb moom El Hadji Ahmed Aïdara dafa taxaw ne candidature am bii da koy daal di maintenir terewul moom El Hadji wotewul waaye yeewi askan wi wotewuñu ca noonee ci la député yi tàmbalee sànnin tey bu tey ni xale di xëcc ay micro di ko buddi di saaga ay nday yu ñaaw lool di xeexoo kurpañente xëccante péru ci biir assemblée nationale Barthélémy Diaz ne la ñuy laaj de yomb na moom moo di nag ñu daal di respecter constitution waaye itam règlement intérieur bu assemblée nationale Pape Djibril Fall ne ndaw gàcce image bi nga xam ni Sénégal wane na ko ni ki démb àdduna wërngal këpp lii day sagalu ñu benn yoon libération ne ma ñetti groupe parlementaire moo nar a am te Mimi Touré ni ki démb dafa daal di gedd tribune yéen a kaay ne ma tegal sa baaraam maa ngi ñëw ci Mimi l'enquête ne ko inacceptable ni ki démb la am ci assemblée nationale élection bureau boo xam ne dañu koo bloqué ba 20 heures ay député opposition yoo xam ne ak yu nguur gi ñoo doon xeexoo seen biir Barthélémy Diaz daal di mer daal di toj taabal Mimi Touré daal di budde Thierno Alassane Sall bu aar Sénégal ne lii am nii ni ki démb ku ko naqarluwul doogor terewul Amadou Mame Diop mooy président bu assemblée nationale Sud Quotidien ne ma bu leen kenn woowee honorable déshonorable laas yéene kaay ne ay déshonorable député la ñu tudd Le Témoin yéene kaay ne ni ki démb day assemblée nationale la ñu jàpp daal di koy soppi ni arène nationale ay gendarme yoo xam ne nii ñoo taxaw nag di arbitrer vote bi Dakar Times ne leen gàcceel ngeen ñu de gàcceel ngeen Sénégal ci réew mi gàcceel ngeen ko bitim réew moom Cheikh Tidiane Sy ancien ministre ci yéene kaay bi ne comportement bu Guy Marius Sagna ak bu Barthélémy Diaz ak ñañu àndal loolee ku ko naqarluwul doo gor Cheikh Bamba Dièye ne na yaatu classe politique bi ci boppam moo gàcceel saa si tembe réewum Sénégal tribune yéene kaay nañu wax ko te déedé Guy Marius Sagna ak Barthélémy Diaz ni ki démb la ñu def irresponsable lañ ko mën a duppee ay jëfu gàcceel nit ni ki démb la ay jëfu maatay la ay jëfu lu ma neex laay def fàtte askan waleen fan la ñu def ni ki démb ñoom ñaar direct news daal di may xamal ne ni ki démb kay assemblée nationale bu doon dafa tilim sëlmal nañ ko gàcce ni ki démb waaye yeewi askan wi mel ni gladiateur ñu xeexi woon Barthélémy Diaz buddi micro jàmbur Guy Marius Sagna daal di xotti bulletin ya daal di na nguufaan ci urne ba nga xam ne foofee la ñu war a wotee yéeni kaay Pape Diogoy Faye bi ne ma mu ana rupture bi nga xam ne waaye yeewi askan wi dañ ko sàkk woon ci fukk ak ñeenteelu législature bi Abdou Khadir Gaye ne ban rupture képp koo xam ne nag la nga xam ne mooy gunguni sa xol mënoo koo libéré day mënoo libéré sab askan léefo yéeni kaay ne ma désordre daal la ñu am ni ki démb ci assemblée nationale wot ba daal di tardé lool waaye coow li nag kenn mënu cee seppee waa Benno Bokk Yaakaar ndax ñoom ci boppam ñoo xam daay gi ñoo teel a jël nag ay bulletin de vote yoo xam ne nii seen turub candidat moo ca daal di nekk di ko tàmbalee séddale ñu ne déeta waaye ay ministre yoo xam ne dañoo yor ñaari fonction bëgg nekk ci gouvernement nekk ci assemblée ne dañuy wote waaye yeewi askan wi am fulaay ne ministre yi mënuñu fee vote ñu ne déeta waaye benn faux député daal di dugg ci assemblée nationale ba jël fa parole masta nekk député kenn mësu koo fal ñu woo ab soxna mu ne mooma dañoo juum libération yéene kaay ne ma déglu nañ ko de te bàyyi nañ ko it le quotidien ne lii de dootul hémicycle la gars yi doon woote rupture wane nañ léegi ne dañuy nax askanuk réewum Sénégal Souleymane Ndiaye bu S2D ci biir yéene kaay bi daal di félicité docteur Amadou Mame Diop xam leen nag député yi nekk ci opposition bi loo ci mënti wax ni ki démb daal gàcceel la ñu def réewum Sénégal te sénégalais yi nag daal dina ñuy gis ni ki démb ay député yoo xam ni amuñu argument
amuñu projet boo xam ni mënees na ci jàpp mu dëgër këpp yoruñu lenn loo xam ni nii mën na jëmale Sénégal kanam lu dul na xeexoo violence boo xam ne verbal la wala physique waaye violence daal la ñu yor Souleymane Ndiaye ne la ma gën a metti moom moo di taxawaayu Barthélémy Dias Barth mi nga xam ni parti socialiste moo ko formé mu am formation bu baax ci wàllu politique ndiki démb nag ñu gis ko ci assemblée nationale muy sax-saaxee di jëfe maa tey Guy Marius Sagna ñëw ci assemblée nationale bëgg koo soppi ab zone de non droit 24 heures yéene kaay ne ma nguur guy jeex la de ndax nag moom président Macky Sall xamoon na niki démb ni bu nu wotee du am majorité te nag militaires yi nga xam ni jël nañ leen teg leen diggante député yi nekk ci opposition bi ak ñi wote ji loolee daal dinay signifier lu bari sénégalais yi ñoo dem sànni seen xob fal ay député yoo xam ni bàyyeekoo nañ ci opposition bi niki démb nag ñoo ñee di wane seen sañ-sañ ñu ni leen doo leen ko fi wanee te nag la am assemblée nationale wane na niki démb moom président Macky Sall day bu deful ndànk nguuram gii waxuma la xaar ba mu jeex sax waaye desu ko ñedd léegi mu daal di able l'évidence yéene kaay ne ma sabotage national daal la député yi def niki démb critique yéene kaay ne ma xeexoo mbedd mel ni ay xale yoo xam ne dañoo nekk garderie niki démb loolu am ci assemblée nationale réew mi ko di jéene bëccëg bu metti waay fal nañu Amadou Mame Diop waaye ci métit tribune yéene kaay ne Mimi Touré daal di budde wotewul terewul président Macky Sall daal dina koy dalal moom Mimi Touré le te mooy yéene kaay ne loo ci mën ci déggin moom Amadou Mame Diop mii ay goroy président Macky Sall ñoo ko fallu seen jege ñaale la seen xarit la le vrai journal daal di may xamal ne en tout cas paluk Amadou Mame Diop mii ni ki démb boo moytuwul daal dina xar-xaret yeewi askan wi waaye tam dina tasaare Benno Bokk Yaakaar le soleil yéene kaay ne en tout cas kenn xaaru ko woon de moom Amadou Mame Diop mooy surprise bu président Macky Sall le mandat yéene kaay ne ni ki démb kay laaj dafa sampu moom Mimi Touré mii dañoo teppi war maam wala it dañu koo trahir gannaaw bi nga xam ni ñëpp xaaroon nañ ko ngir mu taxaw ci boppuk assemblée nationale tribune yéene kaay ne jàppal ni ki démb daal ci assemblée nationale lu ne am na fa xeexoo nañu saagante nañu sànni nañu butéey damm nañu table daal di nañuy nguufante la ñu war a wotee buddi nañu ab micro daal di yóbbu taxaw nañu ci kaw ay table ay perruque wàcc na ci suuf ay grand boubou daal di nay rot kurpañante daal dina fay am ay militaire daal dinañ leen di dugal ni ki démb ci biir salle ba ñu ni deetawaay ab faux député daal di dugg ba jël kàddu di wax yéene kaay bi ne ma cib tënk nii la ñu tàmbalee fanweer ak ñeenteelu législature bi di député yi yees yi tey jii ñu war a taxawal bureau yi ñetti groupe parlementaire war a am bu wàllu bu Benno Bokk Yaakaar ak bu yeewi askan wi lii am ci assemblée nationale man ni leen ba suba ci kàttanu borom bi yàlla may ñu yendoog jàmm Hello,